salaamaaleykum patriote yi nuyu naa ñëpp ziar ñëpp. dafa mel ni nag dafa mel ni suñu ñaan yi nangu na de liñ doon ñaan ci suba dafa mel ni nangu na magistrature bi gars yi yëngal nañ ko bu baax a baax yëngal nañ ko bu baax li ma doon ñaan ci suba sama vidéo bu ma defoon presque mun naa wax ni lépp gars yi defal nañ ko. procureur bi gars yi jëlee nañ ko fi procureur bi nga xam te ni moo jinoon président Ousmane Sonko sàccum portable. def conférence de presse waxam ju ñaawam ja ak gis président Sonko wax ci moom ni mu séq ak moom ak ni mu xamanteeg moom ak fi mu jaaranteeg moom ci famille mu defam jooj noonu jël président Ousmane Sonko jiin ko lam koy jiin tëj ko ci kaso bi def conférence de presse di ko chargé boo xam te ni jël doomu jàmbur yi tëj ci kaso bi nu mu ko neexee. procureur boobu noonu wàccee nañ ko kii nii moo ko remplacé Ibrahima Ndoye bi moo ko remplacé donc procureur yóbbu nañ ko Tamba ma nga Tamba. Maham Diallo nga xam te ni lu procureur bii liggéey yóbbul ko ku ñu indi mandat de dépôt jéemul sax comprendre toog fier ci li mu doon def Maham Diallo tamit yóbbu nañ ko Tamba. Mamadou Seck même chose amul lu mu deful jeune patriote Sénégal gépp xam nañ ko maanaam. moom xam giñ ko xam gu ñaaw moom it xale yi ku ñëw mu tëj ci kaso ku ñëw mandat de dépôt moom it yóbbu nañ ko fan Tamba ñoom ñett ñëpp boole nañ leen yóbbu leen Tambacounda donc fa la ñuy dem